maa ngi ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér ay cëram. amiin ñaan waaye di sant baax Serigne Saliou Sam mi ndax ku soxorul rek ni yàlla diw. Serigne Saliou sama mag la di sama lépp maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam. amiin amiin laaj Seydou Mbaye mi di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam. amiin laaj Pape Cheikh yal na yàlla taxaw la. yal na yàlla dëgëral la. amiin maa ngi ziar baax Serigne Khadim Diagne mu Serigne Mbacke Soxna Lo di ma teral di sa xamal yu ba dee bay ak Serigne ak mbooleem ñi may bëggee ñëpp Serigne Touba tax. maa ngi ziar baax Serigne Bada Diagne moom tamit kenn la ci man di ko ñaan su ma dafa ko tawfeex di ziar baax Alaaji Jibi Gueye di ko ñaan su ma dafa ko tawfeex maa ngi jégalu baax di ñaan yàlla nañ ko teewee déwén yu bari yëpp di ziar Serigne Mamour mii toog di direct borom Touba yàlla na yàlla guddal fanam te wér amiin maa ngi ziar baax jërëjëf mboolem soppe yi jërëjëf yooyu yëpp suñu Xaadim Jaañ moomu ndeysaan moo faa ñëw gis ci si bii ma sol ni ko lu muy jar mu ni ma boo demee nga woo ma dagg ko sama ginnaaw jox ko ceg-ceg bi mu yóbbu ko ci sama téyeer ma woo ko mu xaaj li muy jar mais yéen waruñu leen a jaay ndax yéen a nuy plaideel ci borom Touba te xam naa li muy jar te bi may ñëw mënoon naa koo fay waaye dafa lànk ne ma boo demee nga woo ma am na bis boo xam ni taalam yi fekke na ko dafa gis Val Suisse soxla ko jubal ci Val Suisse bi mu ne ma dama doon xalaat lu ma lay jox ndeem laal nga ko moom ngay yóbbu Xadim Diagne mi muy wax ndeysaan moo Pape Mbaye étincelle ak groupe Salam maa ngi leen di nuyu danoo féeteeg man mboolem groupe Salam seen groupe boobu ma wax ni sëñ Gumba Asta bis bi mu waxee loolu xoolal sëñ Tuubaa mbiram ñaar ñamu boole woon ni leen na ngeen fas seen kóllëre ndax yéenay bokk fu ngeen nekk ëllëg ku ci njëkk a dem ku jiitu na ko moroom mi sang ko jullee ko jébbal ko boromam te xaar yàlla bis bi sëñ Gumba Asta Amar waxee wax jooju dongoom ba tudd ma dembalaam di ko jàngal jaalibatul maraaxi bi ba mu dog ci la sëñ ma silla faati xari bàyyi ko ci la dara maan ni da koy seet si sëñ Tuubaa ne leen woon ku ci jiitu moroomam na ko sang ko jullee ko kenn ni da koy seet si bi mu yegsee ñu ne ko sëñ bi daa mel ni ku xaw a sonn mu insisté ñu ne ko daa mel ni ku xaw a sonn mu ne xanaa daa jiitu ñu ne ko waaw mu ne kon yat bi man la dal borom Tuubaa ni woon ku ci jiitu moroomam ka ca des na ko sang ko jullee ko waaye xoolal lu coïncide loolu mu sangal ko boppam sang ko jullee ko denc ko gestu ni leen ñu ko gën a jege ci bokk nga fi waaye lii borom Tuubaa moo nu ko daalante woon maag moom moo tax ma jël engagement wu def li te yooyu miraaran la xew ci kër sëñ Tuubaa dinaay faral di wax su may waxtaan ni war a faatu ni damay faatu kër sëñ Tuubaa rek nga koy dégg maa ngi dem foofa rek jekk na waaw sëñ Mor Asta Lo lu mu waxoon doom ya daa faatu ba ngoon ñu ñëw fekk mu dekk ndeysaan doom ji wax ak moom mu ni ko damaa yàkkamti woon bëgg dem wax ngeen dëgg waaye damaa fàttaliku ni sëñ Bamba dañuy at mi Cerno ciy njëkk a dem ma door a dem ma bëgg nag bu Cerno demee ma dem Cheikh Ibra Faty dem ñaari fan mu dem est-ce que waxtaane kéemaane borom Tuubaa kon dina ko jar ah mënuñoo waxtaane ñii ñu xam kan mooy borom Tuubaa parce que ñii li ñuy def ku dul borom Tuubaa mënoo ko parce que nga gis ku wàcc liggéey ba ngoon mu ne damaa yàkkamti woon bëgg a dem fàttaliku diw la sëñ bi wax ni mooy njëkk a dem ci at mi mas ngeen kooku dégg kër borom Tuubaa rek sëñ Masamba Jóob Samb mi ni maay dem nag te mën nañ laa wàññil téeméer ñoo xam ne noonu la ñu wujjee yàlla ñibbi àjjana danoo wax ni damay dem sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu wax ma lan la wax sëñ Saliou Mbacké sëñ Saliou da koy gane ba sëñ Cheikh xat sëñ Saliou bàyyi ngan gi en 1978 mu ñëw ci sëñ Saliou ni ko damaa bëgg nga defaat ngan gi sëñ Saliou gane si ko dimanche muy dëndale ñam yi di dëndale ñam yi moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma bàyyi sëñ Mbacké Soxna Lo di dëndale ñam yi ba ngoon mooy séddale moom sëñ Cheikh ba ngoon mu ñëw di waxtaan ak sëñ Saliou ni ko waaw li tax ma ni nga gane si ma mooy dimanche tey jii nga ma gane si bu dellisee laay wàcc liggéey sëñ Saliou Mbacké nee na njàmbaar geeg ngor gi mu doon dënalee ñam yi te xam ne dimanche ji di ñëw day wàcc liggéey ma ni ko daa xam fu muy fekk daa xam ka muy fekk rek borom Tuubaa lay fekki waaw koo xam ne sa gone yi ñooy def lii yow la kan kenn xamu ko ah koo xam ne sa gone yi ñooy def yi may wax yow la kan ah
sëñ Jéeri waa daan sugu mi ma tudd léegi fii la daan toog ci Sénégal sëñ Touba nekk Gabon mu naan Cheikh Amadou Bamba sama sang baa nga ne bàyyi ko ca garab gam doon bindee ma nga jëm ca garab ga muy jullee waxtu wi jot na bi nu waree bi sëñ Touba waree ñibbi en 1902 bi ñu tollee ci ruuj dafa wax ni lu waay bëgg a bari la ren na nga ko bay sëñ Touba dina mos ci bayu ren mi te boobu mës ta gisee borom Touba ndax sëñ Touba départ na 3 mois mu door a wax seen borom nee na ma Ahmadou Bamba mi ànd ak nasaraan bay sama wasila maam Cheikh Issa Diène génn nag la gan ah gént namp ci njool Makka njool Makka xamal ko ne borom Touba ko namp ci njool Makka ko ne dina ko def nga xam ne moom bi muy ñëw Sëñ Issa bi muy ñëw Sëñ Touba àndaale na ñaar xar baax la ñuy wax Sëñ Issa dañuy Sëñ Touba fii daa tàng ma bëgg la fee defal néegub tabax boo xam ne day te ngelaw te sawara mu ne ko demal ba ndànd nga def ko fa bu noppee dinaa la fa fekk Sëñ Issa dem tàmbali bâtiment moom naal bâtiment balaa noppi Sëñ Touba dem mu yeggale bâtiment bi toog ni fii laa koy xaar moo ni ma woon dina ñëw wax nañ ni guddi la ko fa fekk ni ko waxal fere yi ñu nuyoo te ma jàll ci yeneen i réew kum bëgg nga gis ko de demul fenn xanaa mu bañ a bëgg nga gis ko moom borom Touba barke Xaadimu Rasuul Sëñ Touba ku mu bëgg nga gis ko dëgg la ku mu bëgg nga gis ko réewi nasaraan yi nettali nañ ci junni yoon yoo xam ne Sëñ Touba ñëw na fi junni yoon nettali nañ barab yi Sëñ Touba ñëw ci réewi nasaraan yi ci jamono yi nga xam ni ñoom la ñu nekk ku mu bëgg nga gis ko waaw mais Alaaji Fàllu Mbàkke mi daan yóbbanteeg dekki nag te nangoo bokk ci gone yi borom Touba yi am na ko moom ma sa wax ñëwal ma yónni la ci moom sama waa ji kenn du ko denc tey mu ni ko dama la ni defar nan ba noppi imaam da doon jullee ma ni ko na ma may ma ñëw ndax yaa doon wasilaam nga jox ma suuf ak ñaan ma yóbbu ko bu ci sa yoon ne dañ laa yónni rek boo demee na nga làq ci perkal ba gis nopp bi ñu ko wul Sëñ Fallu te génn ci Baye Thierno Fall Juma bi mu daanoo ci soroor bi daa faatu dañ koy nëbb rek sëñ Alaaji ñoo ngi koy ziyaare bu baax ay doomam moo ngi fi après Sëñ Fallu moo ngi ko rafaatale nu koy waxati Cheikh Saliou Mbacké la mujj féeteel njabootam gépp Sëñ Saliou leen yoroon ci ay saako lañ ko def ku ñu def ci ay saako kay waaw woo leen ma docteur Fall liggéeyu ma woon ak Sëñ Bamba liggéeyam bi kenn di ci faatu woo leen ma docteur Fall mu ñëw mu ne yóbbul neel ci li nga man ma ne ci li ma man defal li nga man ma def li ma man Alaaji Fallu Mbacké Sëñ Mbacké Madina mii ma tudd léegi nit siyaare na ko ba summeeku ba set jox ko sànni ko yére yi mu ne dugal leen ko fi nu dugal ko mu dugg fii génn génne leen ku ñu génne ko mu sol assorti 3 pièces bu weex mais kéemaa ni kon Sëñ Touba est-ce que jar na cee waxtaane kon déedéet ah Sëñ Xaasim Mbacké mu Sëñ Afe Mbacké imaam tàgge nañ ko taalubeem njaareem mu départ keroog dawal loona oto ku mësta taal oto taalal mu taal mu dawal bay dugg njaareem mu ni ko taxawal mu taxaw mu jënduloo ko mburu mu jënd mburu mi Sëñ Xaas ñëw nuyoo ci kër gi taalubeem bi faatoo jàll ci biir ka dawaloon oto baa bokk mburu mi Sëñ Xaas tiim waa ji ba mu yàgg mu jóg toog mu fott mburu mi mu nangu mburu mi ci moom fott ko jox ko doomi rekk borom Tuubaa la Sëñ Afe mi bokk ak maam Seex Anta Nday ak Baay mooy way juróom waaye kon kéemaani Sëñ Tuubaa ndax jar naa waxtaane déedéet ah lii rek doyoon na Xaas Yaasin Buso def na lii ma la wax Cheikh Abdoulaye Mari ma jaxate dekkal na dekkalati te da koy yóbbante kat day joxe dara rek ñu ngi koy waxati si ñoo xam ne dem nañu yu récent yi ñii fi nekk dañuy def yi ma lay wax ñii fi nekk dañuy def yi ma lay wax daa am ñooñ bëgguma tudd seen tur rek ndax ñemewuma leen parce que te ñoo ngi fi lu nu bëgg léegi yàlla def ko léegi
luñ la bëggal léegi yàlla defal la ko léegi waaw léegi kon ndax kéemaani borom Tuubaa jar naa waxtaane nan waxtaane ñi ko wër rek ñi wëroon borom Tuubaa nañ leen waxtaane rek sëñ Daaru Asan denc nañu taalibeem ci Daaru Njaay ba génn ci biti mu ne tey laa njëkk a feeñal kéemaan tey laa koy mujj feeñal ci àdduna woo néew bi mu wuyu ci loolu mu ne maa ngi ci bar saxul mu di xewli ci Ñaseen Njaay yi xanaa maam Cheikh Rafal moom bu ñu duggee ci moom àdduna bi jeex ci jëf kéemaan ah Cheikh Rafal jëf na lu ne loo xalaat ci àdduna jëf na ko Sidi Ibrahima Fall wax na ne lamb bi yàlla sax àdduna àjjuma la tëgg gaawu ma xumul loolu di biir lamb ja tas du ngeen ma laaj ku daana mu ni Fall ku daan mu ne di wax ku daan sax duy teggin waaye ba lamb ja tasee yàlla nee na ma jërëjëf ñetti yoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sant ma ñetti yoon sëñ Bamba sant ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel doom man xel du ma daj man du ma gis dënn boobu yàgg mu ni man Fall dañ may yëg daal di wax ni lu nuy yëg kun ko yëgalul noo koy yëgee Cheikh Ibra Fall moom rek doyoon na waa jamono ku mel ni Cheikh Ibra Fall amul fu lu kër borom Touba donc bu mel ni Cheikh Ibra Fall sëñ Touba rek ko attan xajul ci ginnaaw ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Sidi Ibrahima Fall nee na bu ñu demee fee ñëpp dinañ soppi ko ba mu des man bu ngeen mënee yow rek ni ma meloon lay mel bu ngeen mënee yow man leen mën a yow mal xiyaam lay wax de gars yi seen engagement yi demul yow mal xiyaam te bu ko sëñ Touba woowee mu gëlëm kon kéemaani borom Touba waxtaane ko est-ce que du ëpp ci ñun dëgg la de ndem dongoom yi ñoo mel nii moo tax nga dégg Baye Moussa Ka wax ko lan karaamaati rijaal kéemaani gaa yi yàlla yi ñooy sa mbuubitim néeg place yan war a màggal la say gone yi toog ku Cheikh Mouhamadou Moustapha bokk ci sa gone yi sëñ Fallou bokk ci Cheikh Abdoulaye bokk ci Cheikh Ibrahima Mbacke ak sëñ Abdoulaye ak sëñ Basirou ak sëñ Baara Mbacke mi daa bind ci jaww ji bu la bëggaan a wax dara lu mu bëggul gaa yi dégg ko danaan nii ci jaww ji nga xool nga liir sëñ Baara Mbacke baara mi daan bind maa ngi nuyu njàmbe ci am taalibe sëñ Baara la daa dégg ni damay ñëw fii rek mu defar lii waaw njàmbe daal la xale bu am fit la xale bu bëri fit sëñ Baara Mbacke da daa bind ci jaww ji di dekkal ñu faatu sëñ Baara di dawal aw fas rocc ruugi bu ko taxawalee delloo ko ruugi mu door a ñaq waaw ñii nga xam ni nii la ñu mel ci yàlla te koo ci dégg borom Touba rek la gëm kulliyati mu'jizatun waaw ñëpp ay kéemaan lañ doom ju mel ni sëñ Baara fu mu ne ku ko am Cheikh Mamadou Lamine bàyyi Cheikh Sidi Muxtaar mi fi bàyyi ko amul feneen Cheikh Saliou soxna Fat Jaxate mi nga xam ni moom la xale yi xam nañ génération bi sëñ Saliou lan xam jëf yi sëñ Saliou def ci àdduna bi jëf yi mu def ci àdduna bi yi mu def ci àdduna bi ñaata ñoo yaakaaroon ni bokkatuñ ci ñu war a nekk Sénégal di dox ak dem ak a ñëw jàppe nañ seen bopp ay nasaraan soppi ko sëñ Saliou dëpp leen defar leen bëri te toog fii du taal climatiseur toog fii ci bu xam lu mu tàng-tàng du taal climatiseur te ku mu bëgg dimbali fekk la ci réew ma nga ne dimbali la ak ma cee xam ñu bari lu mu bëgg yàlla def ko dënn bay riir buy wax ndeke secret yi sans borom yi moo denc ci dënn bi sadruhu xabrul asrar yi la Cheikh Rafal waxoon dënn bay bàmmeelu secret yi sans borom Cheikh Saliou soxna Fat Jaxate te boo tuddee borom Touba mu daanu ak daraja ya sëñ Saliou ak daraja ya ak jubóo ak yàlla ga ak baatin ba boo tuddee borom Touba léegi coow li jeex boo tuddee sëñ ma numbe coow li jeex boo tuddee Cheikh Ibra Fall coow li jeex boo bëggee yàq jotaayu sëñ Saliou tuddal ci ñett ñi kenn ma la wax ak moom fa mu ne ci yàlla dem ba ñëwee wax ni rus naa jamonoon teg jëmmi doomu aadama muy fàttu dem sawara
Baye Sall Mbàkke yaay borom Wallaahi. yërmande kéemaan fii la yem na